ayje mbokk yi jeere ngeen jëf bay fall baangi siaré badum bay bu jéxé jéna gaay ciowli bari na lool liko waral nak dina ci ñew gaay lamb ak ciow ak lamb lamb bari na ciow waye barul problème waye ciowli muy jambar production nak mo taxawal combat royal ciowli bari na modulo ak sikta moy ñaari mbeuri gëna populaire ci waru lamb gaay seen combat taxawul mois de novembre lay doon sikta yalmen bi combat royal lay bari gaay gaay ci te bu daane modlo moy nek roi des arènes ci lamb sénégal gaay ci te bu daane modlo moy nek roi des arènes ci lamb sénégal man nak ben question rek la am ban sens le ci te am ci modlo lu ama ba le manul dara et lu boy nak manul dara ndax ci te man na ci dara lu nak question lu may laaj waye nak am benen exemple bo xamni dam ko ci jexwat nak moy et tioli bari na won ñi non modlo ak ci te duñu bari waye tay am na ñu bari ñu servir le ci collection gis nga lamb export la dañuy meunte xaliss modlo ak sikta ay gor lañu lool la deg waye tay dañuy bëré waye xam ka la yërum jarbaat bi nga xam wala doom ji nga xam mom mo fa juddu mom ndiyay la wara faral wala papa la wara faral waye lu ci mënti am dal export la lamb export la bu jéxé jéx dañuy mënta xaliss waye gaay ciow lu ci juddu nak moy combat politique na wala combat politique gis nga buñu waxanté deug rek combat politique gëj na am ci lamb sénégal gaay bu leen fataliko modlo ba muy nekk roi des arènes dafa joggé ci défaite amna benen combat bu gënum jaadu combat bobu pour di vrai ama balé bu muy bëré ak modulo waye lu sigul boy nang bu muy bëré ak modulo lu sigul modulo néna bu nekk roi des arènes ay rakam lay may sens kon combat bi lu sigul combat ciow la combat bu reuy la nañ ñaan ñepp ñu fekk talko et lool moy li ëpp importance combat la bu jaadu tafatine nak moy problème bi tafatine ak modulo nak mo gënon lu sigul waye modlo mom moy soi moy xol ko neex manu ci dara en tout cas combat la bu neex en tout cas combat la bu reuy en tout cas combat la bo xamni man na yu bay feren ci lamb sénégal.